أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي tey ñoo ngi yemoon ci laaya ji de wax ne فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه إلى آخر الآية mooy wa fawqa kulli zi ilmin alim foofu lañ taxawoon féetee ne kaw bépp aji xam beneen aji xam maanaam xam-xam boo gis rek am na bu ko féetee kaw ci xam-xamu addina bi looy jàng lu nekk bu dee ci wàllu diine la loo jàng lu nekk ba jàpp ne yaa ca foor xam na ku la ca raw koo seenu waaw bu dee ci wàllu médecine noonu la am na ku la ca raw buntu boo dem ci wàllu xam-xam yi waaw noonu la fay demee waaw lépp loo xam ne nag xam-xam la kon noonu la ko suñu borom bi tabaaraka wa taala doogale kon foofu lañu yemoon ñu ngi war a commencer ci xaalu in yasriq faqad saraqa aqul lahu min qabl baal ma xaw a sag jégg nee na xaalu ñi nga naan ko in yasriq faqad saraqa aqul lahu min qabl moom daal su fekkee dafa jël mooy dafa sàcc ndax xam nga bañ demee bay génn dëkk ba ci lañ leen doon dab di vérifier seeni bool di vérifier seeni defukaay seeni saako ba fekk pot ba ca saako Binyamin ba léegi nag téye googu mu téye woon ko fekk da leen a laaj lan mooy fayu koo xam ne dafa sàcc ci yéen ñooña daal di ko xamal loi ba nekk ci seen dëkk mu daal di jël loi booba appliqué ko ci seen kaw léegi nag mbir daal di xew mooy ne Binyamin kon dafay war a des warta dem li xewoon nag moom lay wax mu ne xaaloo ña nga naan in yasriq su fekkee dafa sàcc faqad saraqa sàccoon na de aqul lahu magam daal moom sàccoon na min qablu ca bu jëkk mag ja ma ngi ci jublu Yuusufa mooy ki leen di téye tey ñoom xàmmewuñ dégg nga fa asarraha waaye nag nóbbu na ko Yuusuf fi nafsi si boppam Yuusufa xam na ne ñoom moom la ñuy wax waaye moom daf ko nëbb ndax ñoom xamuñ ko dégg nga xàmmeewuñ ko ba léegi walam yubdiha lahum feeñalu lu leen timit ne leen man maa Yuusufa xaala daale wax antum yéen de sharrum makaanan yéen a gën a bañ place wallaahu te yàlla moom aalamu xam na bi ma tasifoon ci li nga xam ne yéen a koy mellal xaaloo ña nga naan ko yaa ayyuhal aziizu yow aji tedd ji inna lahu ñeel na ko de abban papa boo xam ne shaykan mag la kabiran boo xam ne dafa mage de faqus kon nag jëlal ahadana kenn suñin makaanahu palaasam inna na ko nun dal naraaka gis nañu la minal muhsinin nga bokk si ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ju rafet dégg nga léegi ñu ne bi pot bi feeñee ci defukaayu Binyamin bi doomu bàyyi na ko kii de su fekkee dafa sàcc kon maanaam daf koy toppandoor si magam la ko gisee ndax magam sàccoon na waaw ki ñuy wax magam nag moom moo leen andil affaire bii moo tax lii xew mag ji mooy Yuusufa alayhi salaam Yuusufa baayu yaayam mooy ki doon jaamu xërëm da doon jël ab xërëm di ko yett defar ko ba mu baax di ko jaamu léegi ne Yuusuf bi mu gisee loolu mu jël ko génne ci àll ba sànni ji ko loolu moo tax ñu koy tuumaal fii sàcc naan su fekkee Binyamin mi sàcc na magam dafa daan sàcc gis nga léegi nag Yuusufa moom xam na ne li ñuy wax ñoom nekkut moo tax mu ne fa asarraha mu nëbb ko Yuusufa fi nafsi si boppam mu nëbb loolu waaye feeñalul leen ne moom mooy Yuusufa moom lay wax ne walam yubdiha lahum feeñalul leen ko dégg nga mu ne leen nag yéen a gën a yées ndax Yuusufa bi mu déggee loolu xaw na ko xam plastara tuuti fa xaw na ko naqari ndax magam sàccoon na moom adresse la bu garaaw kon mooy famille sàcc lañ bëgg a nekk daal dégg nga
Yuusuf nag loolu xaw koo naqari mu ne antum sharru makkaana yéen a gën a yées waaw yéen a ko gën a bon waaye nag yàlla wallahu a'lam bi ma tasifoon yàlla moom xam na yéen li ngeen di melal maanaam palaa yi ñuy teg yëpp di yàq deram moom xam na ko mas dégg nga wallahu ya moo tax mu ne qul neel kon déggal sax maanaam xaaloo ñu nga naan yaa ayyuhal aziz yow aji tedd ji mooy buur bi la ñuy woo doomi bàyyi léegi bëgg nañoo téye Binyaamin comme dafa sàcc léegi nag ñi daal di daje ñoomu neen na ko yow ku tedd kii inna lahu aban shaykhan kabir gi nga kii soo ko jëlee muy Binyaamin am na papaam dafa màgget kii am na papa joo xam dafa màgget baayam dafa màgget dégg nga dañoo bëggoon fa xus ahadana makaanahu nga jël kenn si ñun mu remplacer ko nga xam ne du au lieu que nga koy jàpp moom si boppam mi def affaire bi waaye nga jël kenn ci ñun 10 personnes yi keneen koo xam ne moo jël place am su ko defee moom ñu jël ko yóbbu ko ndax baayam dale naa waxoon ne am naa kóolute si ngeen yóbbu ko am naa kóolute tamit ne da ngeen ma ko andil waaye nag du ma am kóolute gu gën a rëy kóolute gi ma amoon ca bu njëkk dégg nga ñu ne ko nag léegi dañoo bëggoon nga jël kenn si ñun mu remplacer ko te nga bàyyi ñun ñu dem waaw inna naraaka minal muhsinin nun dañ laa gis yow nga bokk si ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ju rafet gis nga ñu ngi koy commencé di baab yow daal defkatu lu rafet nga waaw defkatu lu baax nga bëggoon nañ daal wax dëgg yàlla nga jël kenn si ñun su ko defee nag ñu dem ak moom waaw ndax moom papam daa màgget waaye moom it nangu wut waaw ndax moom it dafay def benn stratégie la lan moom Yuusufa ci boppam pour récupérer rakk ji waaw nekk ak moom léegi nag moom it mu daal li leen tontu moom lay wax ni xoola daal lay wax maazallah maa ngi muslu yàlla an naqusa ñi jël illaa lurut man koo xam ne wajanaa fekk nañu mataana suñu bagage indaw fo moom innaa nako nun isan kon la zalimoonu daañ bokk si tooñkat yi de falam mastay aso bañ demee ba nga xam ne naagu nañ te mooy ñàkk nañ yaakaar min hu ci jëlee ko ci moom xalla soo daal di nañ beru nag naj yande de yaatoo xaala daal di wax kabiroom seen mag ma alam taala moo kanaa xamu leen ana abaakum naka seen papa xad aqasa moom day jëloon na aleykum seen mawsiqan dëgër laay minallahi bi jógee ko si yàlla wa min qablu ak ca bu jëkk maa faratum fi yusufa comme ni ngeen sàggane woon ci yusufa falan abrahal arda man de duma séqi benn meetar ata yasana lii ba mu digal ma abi sama papa aw yaxkumallahu lii wala sax moo àtte ma moom yàlla woote moom yàlla xayrul haakimiina moo gën a mën a xàtte ci ñuy xàtte irji'u delloo leen ilaa abikum seen papa foo kooloo ngeen wax ko ne yaa baana yow suñ papa inna ibnaka naka sa doom daal saraqa sàcc na wa ma shahidna ñun de manu ñoo seede illaa bi ma alim na loolu li nga xam ne xamal nga ñu ko wa ma kunna ñun de nekkuñu lil xay bi ci kumpa xaafisiina di ko wattu gis nga nee na biñ waxee loolu Yuusufa na ne mu ne leen maa ngi muslu yàlla ci loolu qaala maazallah mooy maa ngi muslu yàlla comme a'uuzu billah dégg nga mu ne maa ngi muslu yàlla an naqusa illa man wajanna mataana indahu maa ngi muslu si yàlla may jël koo xam ne fekkuma bagage bi ci moom ndax ñoom dañoo bëggoon ñu jël ci ñoom kenn mu ne leen loolu du ma ko def waaw maa ngi muslu yàlla si loolu dégg nga inna izan la zalimun mu ne leen kon ñun itam dañuy mujj nekk ay tooñkat su fekkee ne kiñ jàpp jëluñu ko moom si boppam jël keneen si yéen su boobaa ñun dañuy tooñ dama ne leen maa ngi muslu yàlla ci loolu waaw ñoom moom waaw parce que ñoom dañoo bëgg a régler seen problème dégg nga Yuusufa yi bëgg a régler problème léegi nag ñi bëgg a jo rek ne nañ ko delloo ci dëgg ji rek ci tooñ daal moom la ñuy àtte waaye kenn mosut a gis kii moo tooñ ñu ne léegi nañ jël tooñ yi wekk ko si kii àtte ko àtteeb tooñ bàyyi nag kii moom mu libre c'est pas vrai dégg nga moo tax mu ne inna idan la zalimun kon man danaa tooñ waaw falamma stay'asu waaye bi nga xamee ne dem nañ nag ba naago jorage nañ ba tey waxtaan nañ ak moom ba tey lu nekk def nañ ko affaire yi sottiwut xalaso najiyan gis nga moo tax mu ne falamma stay'asu minhu xalaso najiyan bañ demee waxtaan ba tey sottiwut daal ca la ñu beru nag ñoom ñëpp nag daal di demee benn côté war a daje
waxtaan dégg nga xaala daal di wax kabiruhum seen mag ma alam taalamoo xanaa xamu leen ne anna abakum naka seen papa xat akasa jàppoon na aleykum seen mawsiqan ndëgër laay mi ne laay si yàlla dégg nga biñ demee ba di yaatoo ñëmu neen toog fële di waxtaan seen mag mi nag na leen xam leen ne suñu papa dafa jëloon ci ñun kóolute waaw ndax xamoon na kóolute ci ne daañ ko mën a sàmmal Benyamin ba mën koo indiwaat teg ci ay loxom comme ni mu xamee xawoon kóolute ci ñun ba ñuy jël Yuusufa ci ne daañ ko andil moom la leen wax nii dégg nga mu ne ba ñuy jël Yuusufa ca bu jëkk waaw ca bu jëkk bañ koy Yuusufa te ñu sàgganee woon ko mu ne kóolute boobu ba tey moom la suñu papa xam dégg nga moo tax mu ne leen anna abakum qad axasa alaykum mawsiqan min allah bàyyi amoon na kóolute ci yéen de wa min qablu ak ci bu njëkk maa faratum bi Yuusuf ba ngeen comme ni ngeen sàgganee woon Yuusufa moo tax mag ji mu ne leen falan abrahal arda hatta yazana lii abi aw yaxkuma allahu lii tey duma buuse meetar duma séq jéego benn jéego duma ko séq waaw lu dul ne sama papa daf ma digal ma dem wuyu ji ko wala ma xeex ba jot ci sama rakk ji wala ma xeex ba ñu rey ma wala ma ñàkk dem waaye du ma buuse meetar lu dul na naa yóbbu Benyamin du ma déplacé waaw du ma déplacé mu ne du ma seqi meetar tey du ma buuse meetar comme ni ñu koy waxee dégg nga lu dul daal tey naa jot ci Benyamin benn mu xeex ñu rey ko wala mu xeex ba jël ko yóbbu dégg nga wala ndigal jógee koo ci baayam waaw wala ndigal jógee koo ci baayam ne baay ñëwal papam woo ko moom la seen grand bi wax kon tey moom jëfe na jëfu kilifa dëgg ndax kilifa noonu lay mel dafa war a taxaw joxe xalaat yu rafet su sottihul nag mu joxe nag bakkan bi nag waaw maanaam dañuy wax jéngu mu door a jéngu waaw